wax damay tiit parce que mën na feeñal ci man loo xam sax voilà ba pare mu nekk champion boo xam ni toj na làmb ji maa ko seetaan non toj na làmb ji man Zal ba ñu dawee dalante maag ba ñu taxawee arbitrage ma xool abdominaux yi waaw xool muscle sañaa mu yor ba pare mu wow kook wax dëgg dëgg maa sonn ci ko baax non man ma xam après dama ne noo bëri kat ndaanaan dëgg nakata laa teg bi avant bi ngeen ci songoo bu njëkk bi laa la xool sa loxo sax ma léewtoo bi metti non daf ma léewtoo bi metti bu nga xam ne bëgg a def bu ma waxee mu suul waaw effectivement ba pare day dindi ba pare def waaw ci biir combat bi man sama fit toogatul parce que xam naa ni ki may bëri ndaa naan tout moment mun na ma juumloo waaw kay ci biir combat bi xam naa tout moment Zal lu ma prise ma def yi mu échappé ci dama xam ni dama tiit ba combat bi jeex parce que xam naa ni kii bërikat bu ko dafa am doole waay Zal comme jërëjëf nuyu bu baax waa le grand champion Zal jërëjëf El Hadj Bécaye waaw géwél na ma fu ne rek ci mbapat wax dëgg yàlla waaw géwél na ma fu ne seetaan na ma fu ne ci làmbu séeréer yeeg lamb pigi nag fu ne géwél na ma fu ne ci mbapat fu ne léegi li ma la laaj léegi joxe na nu fër dégg Modou Lo Siteu loo ci wax yow waaw lamb noonu la man tey appel waaw mais ñun nag léegi dañuy commentaire non man duma ci commentaire wax dëgg yàlla mënu ma ci commentaire waaw mënu ma ci commentaire parce que Sénégal dafa naqaree wax dafa naqaree wax quoi mënu ma ci commentaire wax dëgg yàlla amoon naa ci xalaat mais mënu ma ci mais combat bi neex na waaw combat bu neex na nag vraiment combat bu neex Siteu li mu bëre teg na ko ci yoon waaw Siteu waa lu mu bëre teg na ci yoon à part xëy na finition bi mu war a moo xaw a des tuuti rek finition mais lu mu bëri yëpp bëre ndaanaan la teg na ko ci yoon te tamit ñu ko sekk ay ndaanaan lañ waaw ñu ko sekk mais man su ma ko yóbbu am na foo xam ne bu fa laa bu tollee dama ko xarul ci kawam dama ko xarul ci kawam waaw exact loo am jël boo xam ne combat bi déggante nañ ci mais par rapport ak beneen combat am bële moo Papa Sow mais bii diggante nañ quoi waaw dëgg dafa wut ci woon ci yow ay conseil non man da su ma amee combat bu sama combat jege daf ma woon ñaanal ma ndeysaan sama combat ci ña def lu rafet ba combat am demee ba jege tamit aussi man ma woo ko man maa ko ma conseillé ko ne ko dafa rek yàlla na yàlla may dem defal nii defal nangam waaw kon ñun ñaar du ngeen bëri kan si non làmb la Siteu suma rakk la man amoo problème boobu quoi. man sumay rakk lañ waaw. day business day liggéey. tey boo ko indiwoon. jàpp nga ni stratégie bon li mu bëri dañ jàpp ne stratégie la. tey boo ko indiwoon jàpp nga ni que loolu la waroon a bëree face à Modou Lo parce que yow yaa ko gën a xam adversaire bi parce que bëri nga ak adversaire bi 2 fois. waaw xam nga lu may wax tout le temps rek Modou ndaanaan la. parce que sama wax démb sama wax tey. man ku ma daan 2 fois ndaanaan ka tout le temps dama koy wax mais gars yi du ci bàyyi xel. moo dafa naqaree ba physiquement dafa taxaw. xaalaa ba dafa vif. dafa gaaw. deuxième part tam dafa mën a bëre. bëre ndaanaan Modou yombul. mais daal combat bu neex la fa laa mu ne. donc stratégiquement ni mu bëree noonu la. non mënu ma ci sori. mooy li ma la wax rek xam nga tey Sénégal dafa naqaree waxe te tey ndaanaan yëpp ak góor yëpp yàq nañ leen ci TikTok bi. waaw dëgg la de. voilà te am ñenn yoo xam ni man du ma ko sax seetaan parce que li ma wax tout le temps ay noppi garmi laa yor. ay bëti garmi laa yor sama noppi bu mu ci. bu leen déglu bu leen xool. te sama bëti garmi bu mu ci gis bu ñaaw. yow daal xamoo waaw daal man damay préféré. combat bi gis nga ci combat bu neex la daal laa ci mën a wax. c'est le combat am naa lu ma ci gis. lu ma mën a wax. waaw mais du ma ci wax lenn. ay Xaadim loo bëgg a wax. non waaw mais sport la. non mënu ma ci wax am na gan mayal gan bi mu wax. non li ma bëgg a laaj la ndax Modou Lo bi nga daan gis. ci ay combat ndax Modou Lo boobu moo ñëw jour bii moom moo. si préparé na combat tout ça li muy wax rek di nga ndaanaan ñi ngi koy xam ci bis bi ñuy jekkul. ñàkk jekk waaw. ci laa loolu la quoi lamb la dafa am jour yoo xam ne dafay nekk jour yoo xam ne day lëndëm ci yow. ndeysaan dafay nekk jour yi lëndëm ci yow quoi waaw même entraînement dafay am. day am jour yoo xam ne da ngay ñëw mu nga attan 200 kilos. di pousse même jour yoo xam ne boo laalee poids bi 10 kilos day mel ni 100 kilos. ok wala yooyu ay xam ne waaw dafay am quoi yooyu ci bis yi. ok mais Modou entraîné na sama Sénégal moom dañuy wax rek. ku wax xam ñu comme si dama la bëgg a laaj. combat bi ci déggante rek ngeen yam. waaw. ci déggante kese. non sérieusement parler ma wax te yàlla suñu borom tax parce que waaye man jullit laa du ma wax. dëgg la mais même bu dee Siteu consigne la bëri ci biir combat bi. jàpp nga ni ban erreur la Siteu def ci biir. non xam nga tey moom mi nekk ci biir géew bi li muy gars yi di gis ak moom li muy gis. benn waaw mën nañu gis ne fii mën nga dóor fekk boo dóoree mu dalee remise. voilà war nañu gis buntu fekk moom mi nekk ci biir gisul loolu. waaw loolu la mais Siteu bëri na nu mu war a mën a bëree sérieusement parler bëri na. question te nan la kenn foogul woon ni dina bëri. dina ko tenir quoi. ñu may Kene Baba waaw.
waaw Gabriel moo posé question Eumeu Sène. waaw. nee na dafa ni mu tolloon génération comme Modou Lo ak Balla Gaye ku nekk dañ ko attribué benn titre. Modou Lo roi des arènes Balla Gaye am empereur. nee na ndax moom bëggul ci titre yooyu noonu wala changé wul à ce que mu am ci titre yi benn. moom am na roi ba pare. d'accord kaay ma wax la man damaa nekk roi des arènes. waaw bu ci kenn nekkul si ñoom. waaw. ñu dégg nekk champion d'Afrique nekk roi des arènes jël si titre yëpp maanaam titre yi ñu teg ci sport yëpp teg naa ko ci. jëlee ko empereur. waaye kaay ma wax la waa d'accord empereur ba mu naan maay empereur fekk na Balla Gaye boo demee bàyyi roi des arènes laa rek moom maay empereur. kon Balla yaay empereur. yaa ngi koy expliquer. yaay empereur. waaw kaay ma wax la di nga Modou xam nga tey li mu wax rek sànq maa ngi digg ne Eumeu Sène booy débat ko waxtaan. waaw waaw ñun ba fi grand yi nekkee dañ leen sot ñun. waaw si dañ leen sot Bombardier daa ñëw jël roi bi ci Balla Gaye 2 Modou Lo dem di ko jëli ci Bombardier bañ daan ko. waaw man ma dem jëli ko ci Bombardier. ba pare ñëw teg ko ne la ñëw leen. effectivement Modou Lo ñëw daan ma jël ko continuer. yaa ngi comprendre ma expliqué. sport moom moo demee noonu. waaw comprendre fu mu bu baax dégg naa voilà loolu la rek. mais léegi Balla nag indi nañ ko couronne empereur bi tegal ko nag. oui empereur bi kay yaay boobu laay balaa problème rek. sama xarit maa ngi nuyu bu baax. dégg naa la am na lu mu bëgg a di nga dama lu bëgg a seeri ci Balla Gaye lu ndaw rek. waaw. billahi wallahi Balla Gaye nitu keese la. Balla Gaye mu craint Balla Gaye dafay toog ko tey yaa ngi weer doo ko almumin la waaye Balla Gaye moom. yëgul géej gi non bii xool gentleman mu ne ko. gentleman xool bii dafa rafet foo ko nattu weesu na fa. ba pare déjà ligulu dara yaramam. nit ku bien la nit ku baax la xol bi dara nekku ci te yàgg naa ko wax nag. benn jour. voilà gentleman la quoi. gentleman la benn jour dañoo seq publicité man ak moom. ma dem këram. Balla Gaye gi toog ci cour bi noonu hall bi quoi. man maa war a dugg ci biir néegam. mais man Balla Gaye miinu ma. mais Balla Gaye pourquoi mu bàyyi ma man rek ma dugg ci biir néegam en tant que mbër. man rek ma ne ca néeg ba. moom mu toog ci cour bi te publicité bi noonu la war a demee loolu war ko accepté. confiance la âge. ma dugg ci biir néeg ba ma ndekete booy bi moom yëgul géej gi biir néeg. xam nga ànd dem ma ne ko kañ dem lekk lakki jën. fekk ndeysaan directeur hôtel bi maa ngi koy nuyu mu tudd sax Côte d'Ivoire. Fall waaw directeur Côte d'Ivoire directeur Fall xam nga Sénégal la quoi. borom Sénégal la directeur bi mu ne ma dama la bëgg invité fi nga xool lakk jën fi mu demee ma gis Balla ma ko waaye kañ dem lekk lakki jën mu ne après nga woo ma déjà heure bi jotee mu wàcc toog ñoo bokk lekk xoolal suñu affaire yëpp xoolal doo xamee nag non moo gis ko mu nekk gentleman il a un grand cœur. mu yeew ma dem entraînement mu ne ma da nga dem entraînement ma ko mu suba yóbbu ma ne ko far ma fàtte ko dem ma ñëw mu ne wax naa la nga yeew ñu dem entraînement. imagine loolu. te bu ñu demoon entraînement ñooy bokk ndox ñooy bokk serviette ñooy bokk lépp ñooy dóor ndox. mu nekk gentleman man daal lu mun seede mooy vraiment nit ku baax la. foofu ngeen toll sax ci lamb seen donc nag am na sax ñu ne yéen ñu ngeen di nax rek mooy ñi ne ci avion bi. sax kii bi. hôtesse de l'air ba kay merci ñu nañu yéen nekk te ñi ñaan ni ngeen mel di ñu nax da ngeen ñi nax rek di lekk seen xarit nekk te ay xarit ngeen. waaw Balla Gaye ne ko pourtant maag moom suñu combat fu mu toll mooy combat bu gën a nekk combat bu ñu bëroon tey dañ naan ñii. waaw dëgg la waaw combat bu métti bu ñu bëroon day métti. parce que vous êtes des professionnels. voilà mais bu weesoo supporters yi kon war nañ copier ci lii. ci mbër yi. te réglé. lamb dafa difficile bay Balla wax ñu saaga la. ñii man maa nekk noonu ñoom Côte d'Ivoire. gis li nga fa calamuna. Balla Gaye. numéro 2. Boy Niang. Tapha Tine ñëpp jàmm ngay jaxasoo xam nga affaire bi rafet nice ma ne kon supporters yi ñoom ñoo comprendre. mais yow sax yow justement wax na tuuti ci Côte d'Ivoire la nga fa jëlee. yaa envoyé nga éléments yi Makan Gaston production tout ça nga wax ñu ci dara. waa as Makan xam nga li may faral di ak wax. combat bi nga xam ne moo la yóbbu. xam nga li ma gën a neex ci. Bal da ngaa changé de. li ma gën a Côte d'Ivoire rek léegi. dafa leer man si naturellement. non mais da ngaa changé. Makan dafa relever les défis. waaw yóbbu leen cee ok. waaw kenn du ne frustration xam nga Baye Balla may ma lool rek. barki démb day def benn live man ak Fadam may mbalak. doo bëri non déedéet. loola émission boobu style boobu la. bu ko bàyyi bu ko bàyyi. mais bu ko bàyyi. non expliqué kenn yow buur. maa la ko ñaan. non bu ko bàyyi noonu la. ci Côte d'Ivoire
mooy sénégalais yi nga xamante ne dañ leen fekk Côte d'Ivoire maanaam tey jii seen rêve mooy ñu jàkkaarloo woon ak Eumeu Sène wala Balla Gaye numéro 2 xam nga waaw Boy Niang numéro 2 maanaam ñoom nee nañu dañu ànd ak mbégte moo xamante dëgg la maanaam gëj nañ ko dund foofu Sénégalais yi c'est vrai Sénégalais yi dañu génn macha allah surtout boo demee am na benn vidéo boo xamante ne man ak Lac de Guiers numéro 2 ñoo dem Treichville bi ñu demee Treichville mais sénégalais yëpp a génn waaw face to face bi sénégalais yëpp a génn keroog MMA bi dafa fees dell mais loolu nag franchement waa Côte d'Ivoire yow Côte d'Ivoire xam nañ la il faut mais luy loolu xanaa rek man maa wàcc Treichville booy man dama ne lii mënul nekk nekk